kufrin abadan amin ya rabbal alamin yàlla it yàlla na ma seeral ne man sant naa ko gërëm naa ko ci li nga xam ne tànnal na ma ko ci mbir yeeg jëmm yi lim ma booleel ak ñim ma booleel maa ngi ciy sant yàlla bu baax cant koo xam ne lu dul ak cant duutu ca topp daal di tàmbali xasida gi ne safar ñeenti yoon ni ma ko waxee léegi tàmbale ko salaatu lladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wa safar yàlla na yàlla julli ci yonante bi nga xam ne mooy far kéefar di far bàkkaar yàlla moom mi nag julli gi yàlla moom mi nga xam ne moo ma aar ci wépp weer waaye moo ma aar ci safar loolu la mufassiroon yi di tuddee boroom xam-xam yi atful lafdil xaas ala lafdil aam ba mu tuddee wépp weeru safar duggoon na ci biir waaye mu génnewaat ko ber ko ngir fonk gum ko fonk bari na ci alquran lu mel ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikail jibril ak mikail ba mu tuddee malaaka yi duggoon nañ ci biir waaye mu génnewaat leen ngir seenu jege yàlla ak seenu am solo lool sëñ biir noonu la fonke woon safar moo tax ca mujj ko xasida gi it mu tëjewaat ko rabaaxiya fi ixdaami xayril wara abadan rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rabxi wa fi safar sama tono sama bénéfice ci liggéeyal yonente bi ngeen ci mbindéef feeñ na ñëpp gis nañ ko loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët mu ne weer wane nag bénéfice boobu day dolli ko weer wane da cay dolli ko di dolli ko ci weeru safar loolu ñëpp teg nañ ci seen bët ba tey mu génnewaat safar ba mu ne wépp weer duggoon na ci biir ku ne xam na ne mbirum sëñ Tuubaa barke beeg teraanga ji weer yëpp lañ ciy teg sunu bët di ci teg sunu loxo waaye bu safar duggee nun ñëpp danañ ma seera ne dolliku na loolu mooy wa fi kulli shahrin zaydu rabxi wa fi safar kon ñu jox leen daje waneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abo. aadama gi yaa ko defoonu sàll yal na ko yàlla dolli may gu sell ma sàmba jóobi ta ngi dee fi joobe te yaa ko may gu ko dee fi joobe te ibra saarit yaa ko fal may ko ngërëm ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm. ki ñu leen tànnal tey jii ci mag ñi di sëriñ Omar Diop tuddul woon noonu sëriñ bee ko tudde ndax ba muy dem ci sëriñ bi mi ngi tuddoon Njuga Xari kenn ca mag ña ak sëriñ Mamor Mbàkke lenn ci ab tënk ci dunduk sëriñ Omar Diop kan moo di Cheikh Omar Diop moom Cheikh Omar Diop mi ngi gane àddina ci atum 1855 waajuram bu góor mi ngi tudd sëriñ Masamba Diop waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Ndaang Mbeng mi ngi jànge alxuraanul karim ci waajuram sëriñ Masamba nekkoon ku man alxuraan lool jàng xam-xam ci sëriñ Mor Balla Ndiaye jàng fa lu bëri lool ginnaaw ba mu jóge fa wër ci réew mi jàngukaay yu bëri ci réew mi dem na fa moom Cheikh Omar Diop jaar na ci barab yu bëri ba mu jógee ji lool ci xam-xam wax nañu ne bi mu amee ñaar fukki at ak juróom di 25 ans daana wax ni lu ma waaye laaj danaa la ko tontu te duma génn alxuraanul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggam ak ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim wax nañu ne amoon na yéene dem ca madinatul munawwara ngir xeeñtu jeexiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gu mu bëggoon lu baax ginnaaw bi ci la ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbacke wooteem ba fi mu àndee ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim bi sëriñ bi wootee ca Mbacke Kajoor ba ñu bëri jaayante ak moom sëriñ bi dafa toog ab diir di nemmeeku barab ya wër foofa bi sëriñ bi agsee njare Kër Saar ci wetu Louga moom Cheikh Omar Diop ci la dégg mbirum ku tedd ki di borom Tuubaa njarim foofii la dem dal di jaayante ak moom jébbal boppam ku tedd ki di Xaadim Rasul bi mu dikkee sëriñ bi dane ko noo tudd mu ne ko Njoogu Xari sëriñ bi ne ko Omar ibnul Xattaab dal di ne ko fa sayiduna Omar ibnul Xattaab fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci limub sahaaba fi nga ma fekk moo tax moom sëriñ Omar Diop wax na ca way wane li xawli man qaale wa huwa afdalu ay Omarun mutahharun mufaddalu sëriñ Omar Diop nag ànd ak ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim ñetti at di tarbiyawu bàyyi ay mbokkam yépp bàyyi léppam bi ko ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim gërëmee kaamilu alxuraanul karim la ko jox ne ko dellul njàmbur jàpp fa sa njàmbur te yow sëriñ Omar Diop lépp loo gisul ci alxuraan ak sunna boo ko àttiwoo tayin nag ñetti mbir boo ko fa bëgg ndax yàlla mayu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayuma ko te du ko may kenn mooy baax te kenn bañu la tàbbi àjjana te jaamuwoo yàlla dund te deewoo wax ko itam ay bayit yu bari lool yoo xam ne jombul daañu ko leeral ci yeneen i gistu moom sëriñ Omar Diop taalibépp ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyu Cheikh Saliou Mbacke sanc na itam ay dëkk yu bari ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala jàngale alxuraan ak xam-xam waaye liggéeyal na ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim ci toolub lislaam bu yaatu bu mag bi nga xam ne moom sëriñ Omar Diop da cee bay sasu yaatu dëkk yooyu mu sancoon bokk na ca
Daaru Salaam Jàmbur ak Njéeg ak Daarul Hibaada ak Gol ak Touba Ngay ak Mbaafay moom Serigne Omar Diop nag ko amoon ab jaxasoo lool la ko amoon i relation yu yaatu la diggam ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ku tedd ki di borom Touba Njaarim bokk na ci ñi nga xam ne ay xaritam la ñu woon ku baax ka ku sell ka ku ragal yàlla ka mu di Serigne Daaru Asan Njaay ab taawam sax nag moom la ko tuddee bokk na ci itam ay xaritam ci yoonu murit ki nga xam ne xam-xam ci moom la fekk baax di mufti yoonu murit mu di Serigne Mbacke Bousso moom Serigne Omar Diop xaritam la woon Serigne Massamba Kanni Bousso itam xaritam la woon maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina moom itam xaritam la woon Serigne Dame Abdourahmane Lo moom itam xaritam la woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ xaritam la woon Cheikh Mouhamadul Amin Gaye Jamoo it xaritam la woon ak ñu bëri lool ci magi murid yi nga xam ne seenub lim xajul sax nag ci jataay bii Serigne Mbacke Bousso way na ko aw turam la jëloon def ci ay bayit moom Serigne Omar Diop nag mi ngi wàccub liggéey ci atum 1940 ca Mbacke Bawal taalibe ko tedd ki di borom Touba Njaarim ka fonkoon xam-xam lool bëgg xam-xam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg alxuraan ak sunna te Serigne Touba joxoon ko ci ndigal moom Serigne Omar Diop ko maandu ko te bëggoon lépp lu laal ci ko tedd ki di borom Touba Njaarim yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki Ahmadul Xadim amin seen émission Ila Touba yegsi nañu ci gan gi tey jii ñu ci dalal Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno moom moo jiite commission culturelle bu Muxaddamatul Xidma ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji ñu fas yéene waxtaani jumaa ji sëñ Bousso ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Makumba ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu auditeurs yi ñuy déglu yëpp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. jumaay Touba la ñuy waxtaane ndax mën nañoo xam jëmmi pàkk bi ci boppam kañ la ko borom gis muy Cheikhul Khadim. jëmmi pàkkub Touba ci boppam moom day lu tedd ci sëriñ bi. bokk tamit ci yi nga xam ne moom sëriñ bi sunu borom moo ko jagleel. bi mu sancee Daaru Salaam nag ci diggante yooyu daana def ay xalwatu di ñëw ngir wër àllub Touba. muy suufus Touba nga xam ne day jógee Daaru Salaam di dox di ñëw Touba nga xam ne diggante bi war naa mat juróomi kilomètre wala juróom-benn. wax nañu ne bi bind Matlabul Fawzayni am na mbaam àll boo xam ne rab dàq na ko ba mu ñëw làqatu ci ginnaaw sëriñ bi bi mu ñëwee gis sëriñ bi dafa daal di maanaam gaynde ko dàq bi dafa daal di dellu ginnaaw kon loolu mooy wane ñàngu gi àll bi ñàngoon. diiru muy jógee Daaru Salaam di wër Touba nag sunu borom daf ko jagleel benn bis boo xam ne dem na fu ñuy wax guy fukki sër ci Touba mu ngi nekk fële ca boori armeel yu bees yi dafa def xalwatu muy armeel yu bàqee ci côté yooyu. génn guddi nag mu yeewu sunu borom xamal ko ne ko pàkkub Touba nag jox nañ la ko leer gi mi ngi ci barab sàngam wax ko mu fekk boobu am na ab rëbb bu ñuy wax buubu ja bu muy noonu àll bi moom la sëriñ bi wax ne ko béb gi ñu fanaanoon bërki démb fan la nekk muy béb gi mi ngi nekkoon fii ci jumaa ji muy kerug béb gi féete soowu jàpp naa ne fi la ñu mujje gisee jëmmi sëriñ bi foofu la nekk. léegi mu ne ko foofu mooy tund mbal ñu ànd ñëw fi sëriñ bi nag daal di fiy defal boppam làkkub ngeer boo xam ne moo ko defal boppam daal di fiy nekk nag diir bu yàgg kenn xamut fu mu nekk daanaka léeg-léeg am na diir yoo xam ne kenn xamut nga xam ne wut nañ sax ay mbooloo lu mat fukk ak juróom yoo xam ne dañoo tisaaroo ci àll bi ngir di wër sëñ bi. am nañu ne biñ ko gisee sax dañ doon damm ngeer yi bi ñu dellu ngir mën a xam fan lañ jaar ndax ñëw nañ gis sëñ bi jaaxale guñ jaaxale ci moom sëñ bi ne leen pàkk bii da laa doon wër suñu borom moo ma ko may. ginnaaw bi dégg nañ ci sëñ Modou Khari Bousso nga xam ne sëñ Touba moo ko nettali mu wax ne sëñ Touba nee na ko Touba li tax aw ma sago ci moom labraar yi dañ ko doon xëccoo muy nit yàlla yi xeej ji sunu borom yi. nee na ñoom ñëpp di ay xeej ji waaye Touba ne yow tànnal kon koo bëgg mu moom la nee na Touba tànn ma man borom Touba ngir ma moom ko. nee na boobu loolu moo tax Touba awma ci moom sago man it amut ci man sago. léegi kañ la jël nag dogalu def ko jumaa wala booba la ca saasa la dañ fii la jumaa ji nekk wala am na lu fa nekkoon loo xamante ne nii gannaaw bi dafa dandu jumaa ji doog a ñëw ak kañ lañ tàmbali jumaa ji. waaw xam nga sëriñ moom suñu borom da koo defal lu nekk nga xam ne lenn lu nekk da ciy am ak jagle. ci biir Touba gii mën nañoo wax ne fii la sababu jumaa ji tàmbalee ndax dafa dugg xalwatu fii ci Daaru Xuddoos yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw seet si ko loolu nettali nañ ko ay yoon ci histoire géej gi la bokk. mu am daraja ju mu bëgg gis yonente bi ak ñim àndal mu bëgg a bokk ca ñooña te loolu dana ko may daraja ju kawe yonente bi sunu boroom xamal ko ne ko natt yi mooy tax nga mën a am loolu mu daal di nangu natt yépp mu ne ko il faut nga génn dëkk bi faaw sa nijaay sëriñ bu soobee mi ngi bu fi nekkee natt bi du mën a am ndax daf lay ñaanal te rus naa ko. bi mu demee ba ci géej gi nag ci biir Mayomba ba yàlla dogal na ca camp ba mu nekkoon man mii di wax ak yow dem naa ba àgg fa ci diggante ñaari camp yi. nee nag benn bis moom sëriñ bi dafa samp ñeenti bantam yoo xam ne du bëggu tubaab yi jaar ci kanamam buy julli wala ñu koy yàqal li muy bind wala dara
wala ñuy tuur ay daam wala yooyu xam nga loolu lu jaadu la. sagam nag ki jiite soldaar yi moom bëggut a gis lenn lu metti sëñ bi tax mu ñëw buddi ñeenti bant yi sànni ko ne ko da ngaa bëgg a yàq suñu soldaar yi fii julli amu fi. tubaab boobu sax ba gën naa bëggoon lu naqari sëriñ bi tax mu dem samp ko fa mi tuure ndox ba yàlla dogal mu jaawale setal ak gu baax ak ku sedd ba sotti ko ci ciirub kanamam ba la ko cay dal ko ci. sëriñ bi nee na ca foofu am na ku ñuy wax sel yelli sëy ku ñeewantu woon sëriñ bi la ñëw na di xuloog tubaab bi ne ko bantam yi ngay sempi lu tax nga di ko sempi defu la dara kii jotewu leen dara. nee na ci diir boobu nag sagam suñu borom moom ci natt bi bokkoon na ci dane ko lépp luñ la def bu mu la metti ci sa xol maanaam na nga def tawasul ci man na nga ñaan wala nga sant. loolu tax na dafa daal tàmbali xasida goo xam ne da ci doon sant ak a ñaan ak a gërëm yàlla ci loolu ñu ko def. mu tënki ko aaya alxuraan bu am solo muy rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahluha wajhal lana min ladunka waliya wajhal lana min ladunka nasira. sunu boroom xamal ko ne ko nangu nañ sag ñaan. xasida gi mi ngi tàmbali ci raditu xanil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba ba ñëw agsi ci lahuktub salaatam ma salaamin bi alihi wa asaabi wajhal bihi masjidi rahba. sunu borom xamal ko ne ko nangu nañ sag ñaan te li nga ñaan da nga ko am dañ la ko wottil sa bant yi ñu butti jumaa ju baax ca sa dëkk ba nga ko bëggee ba nga xam ne moom lañ la may teeñ yan sax da nga am sax jumaa joo xam ne da nga ci teg sa bët muy njaareem tamit. suñ sëriñ Tuubaa ci boppam wax ne jumaa yi Tuubaa ji suñu borom wan na ma ko ba ma gis ko ba xam ni mi mel. sëñ Fàllu ci boppam dégg nañ ko mu nettali ci ne sëñ Tuubaa ginnaaw bi ko suñu borom joxee jumaa ji sëñ bi moo wax ne malaayika yi ak junne yi ñoom ñëpp ñëw nañ sàkku ngir bëgg koo defaral wurus war a jamaa mu gàntal leen ne leen dama bëgg samay njaboot barkeelu si. loolu moo tax mu wax ne bu jumaay Tuubaa na ngeen ko fonk ndax ku ci feeñ dootoo réer ku ci réer dootoo feeñ. sëñ bi ci biir ak nekkam yelli sëy mi doon xuloog tubaab ba ñëw na visite jumaay njaareem gis ko sëñ bi laaj ko nu mu demee ak sama bantee mu ne ko xanaa wuute lool. waaye pay gi dëgg-dëgg nag mooy jumaay Tuubaa moo tax am na bayit yoo xam ne sëriñ bi dana koy wax waaye la taxoon mu koy wax bi jumaa ji àggee ak jumaa yee moo ak jumaay njaareem moo tax muy saaxali xayrillahu fii maa yomba maa saa a xalbiya wa ahlal janba la waroon a doon ñëgg-ñëgg ci sama xol sunu borom fay na ma ko ci sama ñaari soorool yi dékkéerle. xoolal loolu booba ñaari jumaa yi lay wax waaye xoolal tey fi ne sëñ Makumba Tuubaa gii may wax ak yow am na téeméeri jumaa ak juróom-benn fukk ak ñett yu julli ajjuma. biñ ñëwee ba agsi ci datum 1925 moom sëriñ bi woote na mag ñi ko gënoon a jege waxtaan ak ñoom ci mbiri jumaa ji ne leen dama bëgg ngeen tabaxal ma jumaa ju rëy ca Tuubaa ne leen nag suñu borom may na ma ko na ngeen ci def lu ngeen man ak lu ngeen mënut ndax su ngeen ko defut xalsat na am ñeneen ñi ñëw def ko te boobaa danañ yóbbu njariñ li bàyyi leen. daal di laaj ne bépp taalibe bu aju ci man na joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ñu tudde ko njatuk bopp ca booba yàlla dogal biñ ko defee ñu dajale ci juróomi million. maam Cerno Birahim jóge na njaareem jóge na Daaru Musti ak njaareem ñëw fii tàmbali liggéeyu jumaa ji ci kanamu sëriñ bi. ñu tàmbali jumaa ji ci 1926 27 sëriñ bi bàyyi koo fi liggéeyu jumaa ji daal di taxaw. Cheikh Moustapha moo ko wuutu mu doonaat ab tàmbali. ginnaaw Cheikh Moustapha bi mu ko wuutoo xam nga ne pour contrat yi. kon foofu dafa mel ni xanaa wuute am na fi tuuti. ci jumaa ji maam Cerno tàmbali woon. ak jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Mourou Moustapha yeggale ndax conditions yi tubaab bi dugaloon ak jumaa jee dégg naa fa mu nekkoon ak fii xaw nañ ko dandale tuuti. waaw jumaa ju njëkk ji ñi ngi ko defoon fi tàmbalee ci jullikaayu it bi wuti na la ci armeel yi foofu la maam Cerno doon gas ci bi mu fi njëkkee nekk bi mu fi njëkkee ñëw ngir tàmbali jumaa ji ñu tàmbali woon ci kanam sëriñ bi. waaye bi nga xamee ne jumaa jooju sëriñ bi ñibbisi na Touba liggéey boobu dafa taxaw tubaab yi dañoo xool foofa gis ne suuf soosa daal suuf si fii mu nekk nii moo gën a mën a àttan jumaa ji te ci la gën a placé te boo ko dee xool mooy tund wi sëriñ bi ñu doon wax tund mbal nga xam ne fondation bu jumaay Tuubaa mooy tolloog soorolub jumaay Njaaréem nga xam ne ci kaw tund la nekk foo mën a jóge ci xibla yi wër Tuubaa da ngay seen jumaa ji loolu tamit di leneen beneen bi it fi la sëriñ bi taamu woon ngir ñu def ko fi waaye fi ñu ko def nag nekkul ci biir jumaa ji loolu tamit ñu bëri ñu da ngay gis ñoo xam ne xëy na seen xam-xam bëriwul wala ñu jàpp ne barab bi dafa nekk ci biir jumaa ji déedéet wet yi ko féete nee sax am na weñ guñ teg ngir xàjjale ko ndax barab amoon na miir sax boo xam ne dafa xàjjalikoo nii barab bi ci kanam jumaa ji la nekk jumaa ji nekk ci ginnaaw jumaa ju njëkk ja jamaam Ceerno doon def fañ ko def bokkut ak fii jooju Sëñ Mbàkke Buso ko natt jiit moo ko natt ci loolu nag bi fi sëriñ bi jógee la sëriñ bi santoon na Sëñ Mbàkke Buso ngir mu bind autorisation
Cheikh Moustapha waxaat nañu yeesalaat autorisation bi waaye ci bii yoon nag ginnaaw sëriñ bi tubaab yi jox nañ ko autorisation waaye dañ koo bëggoon a xañ jumaa ji tax ñu ne ko am te bu ko sa loxo laal tegal ko ay sart ak ay conditions yu metti yoo xam ne sëñ Modou Moustapha bu doonutoon jàmbaar bu amutoon fit réussir ci conditions yooyu dana jafe ndax dañ ne ko saxaar gi ci diir bi nga koy liggéey maanaam parce que dañ ne ko jumaa ji mënut a am te du am luy yanu bagage yi di jógee njaareem di ko yóbbu Tuubaa te loolu ay bagages yu diis la yoo xam ne ay jur mënuñ ko yeb kon faaw saxaar jóge fii dem Tuubaa benn sart baa ngi noonu mu ne ko it faaw tamit da nga ñu wutal lu jege junniy nit te da nga leen di fay te dañuy lekk yàpp ak ceeb beneen bi diir bi lañ lay appal su fekkee ne tabaxoo ko ci dañuy firi contrat bi Cheikh Moustapha nangul lépp signé lépp ñu tàmbali liggéeyu saxaar gi ci datub ci date bii nga xam ne ci lañ tàmbali liggéeyu saxaar gi muy ginnaaw bu mu waxee ak société bi le 21 mars 1931 lañ tàmbali liggéeyu saxaar gi sëñ bi da leen waxoon ne leen na ngeen tabax na ngeen nangoo liggéey te bu ngeen amee na ngeen ko nangoo delloo ci yoonu yàlla ndax jamono ngi ñëw ci kanam jox ne ku la mënal sañal la te ku la sañal dina la gàllankoor ci sa diine wala ci sa ngor te nit ki su ñàkkee ñaar yooyu deseetul dara loolu nag jeexital na ba nga gis dëkk yi murid yi sanc ak boo demee Dakar murid yi gis nga li ñuy bëri ay milliards attan nañoo yëkkati milliards joxe ko loolu jàpp naa ne kon mi ngi sababoo ci digal luñ tabax jumaay Tuubaa loolu lu wér la li taxoon sëriñ bi bëggoon murid yi tabax jumaay Tuubaa it tax na murid yi xam seen bopp am xurriya ndax tey sart yi nga xam ne tubaab bi tegoon na leen ko ci saxaar gi te ñu réussir ko ak lim leen ci gàllankoor lépp te saxaar gi ñu tàmbali ko le 11 mars 1929 mu noppi le 21 mars 1931 booba mooy réussite bi yoonu murid njëkk am ci natt nañ seen bopp ba xam ne mën nañoo demal seen bopp loolu tubaab bi da cee échec ci quelqu'un ndax ci la murid yi xamee ne nekk ñun luñ jéem man ko. léegi nag sëñ Modou Moustapha tàmbali ko 1932 ñu fondation. waaw biñ demee ba loolu nag ba liggéey saxaar àgg nag léegi nag jublu ci jumaa ji moo ciy des. léegi li ci njëkk nag mooy sëñ Mbàkke Buso la sëñ Tuubaa santoon ne ko nag ma jubaleel jumaa ji xibla loolu tamit ab sew la boo xam ne lu am solo la ndax bëggutoon tubaab yi di doon lenn ci lennam ci mbiri diine moo tax ñaari yii yoonu murit duñ ko sukkandikoo ci tubaab yi muy seen waxtu julli ak seen xibla sëñ Mbàkke Buso la sëñ bi santoon mu taalif ab téere boo xam ne fanweeri at ak ñett am na ko ci ngir mën a am téere boobu ñuy wax yi waxitu salaat nga xam ne bis bu lëndëm da koy noté ba ca déwén sa ba mat fanweeri at ak ñett nga xam ne tey waxtu julli yi fii ba àddinay tukki am nañ ko ci seen heure biir boo xam ne montre bi leen koy wan sëñ Mbàkke Buso moo ko kereel boppam loolu kon bañ koo jëgaane ci tubaab bi la jubal xibla it moo ko def kon kañ la sëñ Mbàkke Buso ñëw ngir xiblaal jumaa ji mi ngi doon le 19 février 1932 le 19 février 1932 bi mu koy jubale si xibla mi ngi ko àndoon ak ñaari doomam sëñ Moodu Xari Faañang Buso ak sëriñ Baaxir Buso mu des beneen date bu am importance ci histoire jumaa ji muy le 22 février 1932 ci lañ dagg garab gii di garabu bépp gi nga xam ne leeru Tuubaa bi muy feeñ fi la feeñe te ci suufu garab googu tamit fi lañ mujj a gisee jëmmi sëriñ bi le 4 mars 1932 ci lañ tàmbali gas fondation bi buñ gasee fondation bi ba noppi nag dañoo war a dugg ci biir paxi fondation bi ngir teg xeer wi ngir léemu jumaa ji la léemu tàmbali jumaa ji loolu ñu ngi ko tàmbali ñu ngi teg xeeru jumaa ji le 25 mars 1932. liggéey bi wéy ba 1939 guerre mondiale bi éclaté mu am tardement. waaw Cheikh Moustapha moo liggéey jumaa ji ba soorool yi jóg ba fenêtre yi tàmbalee feeñ 1039 40 guerre mondiale tàmbali liggéey bi taxaw. diirum ñaataat. liggéey bi taxaw na ba Cheikh Moustapha jógee fii 1945 sëñ Fallu wuutu ko. sëñ Fallu mi ngi bi mu ko wuutoo nag nga xam ne baatu bu yoonu murit ci moom la nekk mi ngi woote ngir ñu tàmbali liggéey bi le 16 mai 1949. mais sëñ Fallu moom bi mu ñëwee daf cee soroor bu mag bi moom moo ko ci dolli ndax bokkul woon ca plan bu njëkk ba ñeenti soroor la sëñ Modou Moustapha la doon. noonu la demee ndax sëñ Fallu bi mu lijjantee ba jotaat ci plan bi ñu gis ne ñeenti soroor la soroor bu mag bi ci digg bi sëñ Falloo ko xalaat moo xalaat ni mi guddee moo xalaat ni mi mel. xam naa la ca nekk moom loolay moo ci am ndimbalul sëñ bi daal mu guddee 95 mètres loolu sëñ Fallu moo ko xalaat mais bokkutoon ci plan bi kon sëñ Fallu mi ngi tàmbali jumaa ji kon date bu ma la wax la 16 mai 1949. sëñ Fallu nag moom it jumaa ji moo ko liggéey ba mate ci loxo. mën nañu wax soorool yu rafet ak yu gudd waaye circonstances yi ñu tabaxi jumaay Tuubaa loolu lu mat a jàngat la.
ndox rek dégg naa booba ndox mi ñuy tabaxee dañ koy garder balaa nit ñi di koy naan. mband yi doon indi ndox mi gaar bu mag la yemoon bi Sëñ Fallu ñëwee la yokk gaar bi ba mu agsi gaar bu ndaw nga xam ne ci gën a jege jumaa ji muy fii ci suñu wetu kër. waaye jamono yooyu laata gaar bi ñu koy yokk dañ daa yanoo ndox mi gaar bu mag ñu koy indi ci jumaa ji nga xam ne dañ koy garder ngir bañ nit ñi naan ko boobu nit ñi amuñ luñ lekk amuñ luñ sol dara waaye amul kenn kuy dem ca tool ya bay ba sa mbay ba nga jaay ko te doo génne saw sas ci jumaa ji amul koo xam ne tamit dana am bis nga dem ndokk moo xam da ngay fayub oto wala nga fayub saret wala nga woo say doom ñu yenu ay xeer indi ko amul tamit benn dëkk boo xam ne amoo ay goo xam ne am nga ko ci toj si xeer ak béton ba tooy na ak lu ci aju kon jumaa ji li nga ci gis lépp murid yi ñoo ko def ci wàllu main d'œuvre ñooñu nga gis bi jumaa ji àggee métier yi nga xam ne moo am Touba ñëpp ci ñooñu lañ bàyyi ko amul benn métier boo xam ne amoon na Touba lu jiitu loolu lu am solo nga xam ne kon léegi kon sëñ Makumba matuk jumaay Touba moom ci loxol sëñ Fall la amee le 7 juin 1963. léegi xam naa waxtu wi sëñ Fallou def na fi daara def fi bibliothèque waaye biir jumaa ji dafa am secret bu ci nekk maanaam fi sëriñ bi tëdd am na loo xamante ne nii dara du ko tiim day jokkaloog asamaan direct loolu lu tax. waaw laata loolu sëñ Fallou ñu ngi julli jumaa ji ci le 7 juin 1963 waaye ñaata lañ dépassé ci jumaa ji ci xaalis ci jamono yooyu loolu lu mat a xam la. jumaa ji dépassé nañ ci 838 millions 648 mille 677 ci xaalisu ngurdu. te da ngay seet booba jamono yaakaar naa bëri góob gerte mi ngi tolloon ci juróomi dërëm. waaw loolu kon boo ko xoolee ñaata milliards lay doon fi mu nekk nii ñaata milliards lay doon. te booba Touba bëriwut ay nit te Sëñ Fallu tabax na jumaa joo xam ne mën naa jël juróomi junni ak juróom-benni téeméer te booba Touba jegewut a am nit ñu toll doonu jegewu ko la wax. léegi li nga wax léegi maanaam sëñ bi wax naa léegi ne la Touba fi mu nekk dafa barkeel pàkk la ci pàkk suñu borom yi. Touba fi mu nekk bunt la ci bunti suñu borom yi nga xam ne mbiri baatin la. tax na sëriñ bi digle woon na ne sama digg ak asamaan toujours nay am bunt bu ci jëm ci fi ñu koy def. tax na bi ñu liggéey barab bi am na fenêtre boo xam ne day ubbi ko toujours lumière danay jóge ci kaw di nekk ñëw fi sëriñ bi nekk ndox it mën na faa jóge wàcc fi sëriñ bi nekk loolu digganteem ak boroomam la ak digganteem ak ay sañ-sañi boppam loolu am na ndax loolu sëñ moo ko digle woon nga xam ne saa su jamono naqaree rek wala dara xew suñ ko gënee ubbi rek macha allah lépp day daal di nekkaat ordre. macha allah sëñ bi xam naa 5 minutes sax du doy pour ñu mën a def waxtaan wi yëpp waaye fii la ñuy mujj yam kon ñu lay gërëm bu baax a baax di la sant. Bousso jërëjëf kon loolu ma wax nag ci ñooñu ñi wuutu sëriñ bi ñëpp nag ginnaaw sëñ Fallou amul kenn ku jëfut ci jumaa ji ndax ndigalul sëñ ba nag dafa yéeme dafa dëgëroon muy Cheikh Abdoul Ahad sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou sëñ Alaaji Baara ba ci sëñ Sidi Muxtaar moo ci yokk ñaari sorol yi ba ci Cheikh Mountakha moo àggale finition yi nii ba tey sax des na ñoom ñëpp ngir lan def ndigal li nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko jumaay Touba nag tabaxuk jumaay Touba amal na njariñ yoonu murit lool ndax su fekkee ne murit yi am nañ qualité yi may bëgg a wax muy am dooley physique am xel mën a liggéey nangoo def ci yoonu yàlla fuñ nem fexe am seen yëfi bopp di am ay kër sëñ Touba liggéey yi nga gis ci yoon wi yëpp ñi ngi jëlee force bi ci biñ tabaxee jumaay Touba ba noppi ci lañ xam ne luñ jéem man ko kon taarixu jumaay Touba lu am solo la ci yoonu murit suma kumba jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno moom mooy président commission culturelle bu Muxaddamatul Xidma di kuréel gi nga xam ne ñoom la ñu dénk nag lépp lu jëm ci doxinu jumaa ji moo nekkoon sunu gan ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm waa daayira bi yëpp Muxaddamatul Xidma yem fii kon tey Makumba bee fare woon ci kàddu gi Maxtaar Samb ci montage bi ak mixage bi di leen dig daje bu soobee yàlla suba ak jàmm jërë ngeen jëf.